xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Thierno Lo nekkoon ancien ministre de l'environnement ci régime Abdoulaye Wade yëkkati na ay kàddu yuy dugal bu baax a baax kii di Abdou Karim Sall mi fi nekkoon ancien ministre de l'environnement ci régime président Macky Sall te ñu waxoon que ne ci ministère am boobee lañ fi signé woon akub contrat d'armement bu daal di yem ci 45 milliards de francs CFA. si li ni mel kii di Thierno Lo ne akub ministre de l'environnement amul droit di signé akub contrat d'armement ci réewu Sénégal waaye ne nag akub ministre de l'environnement am na droit daal di signé akub contrat jëmale ko ci ay munitions maanaam bal yi nga xam ne moom la ñuy dugal ci arme bi. waaye ne tamit ministre de l'environnement ñi nga xam ne ñoom la daal di yilif te muy agent eaux et forêt yi ne ñooñee bépp arme bu ñuy daal di yore ci réewu Sénégal daa am akub organisation bu spécifique bi nga xam ne moom lañ ciy daal di amal te moom mooy que ne waa eaux et forêt sous-officier ak officier yi nga xam ne ñoom lañ détaché ci armée ngir ñu daal di ñëw foofee ci eaux et forêt ne ñooñu rek ñoom ñooy am droit ñu daal di leen di jébbal ay armes ci biir agent eaux et forêt waaye tamit ne officier ak sous-officier yi nga xam ne dañuy nekk ci corps paramilitaire bii di eaux et forêt ne bépp arme buñ fi daal di yore seen bali maanaam munitions yi dañ koy daal di contrôler di ko compter régulièrement ndax ne bépp bal bi nga xam ne bàyyeekoon ak seen arme yi ñu daal di koy tirer dañuy amal akub rapport daal di wax bal boobee lu sabab ñu daal di koy tirer donc ne eaux et forêt akub ministre bu fa daal di nekk te muy ministre de l'environnement amul droit di fa daal di signer ay contrat d'armement. kàddu yooyee Thierno Lo daal di yëkkati nag gën naa dugal bu baax Abdou Karim Sall ndax kookee ginnaaw ba mu fi nekkee woon ministre de l'environnement lañ fi signé woon ay contrat te dañoo waxoon que ne contrat yooyee te ñu yem ci 45 milliards de francs CFA ci ministère am boobee te muy ministère de l'environnement la jaaroon. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.